mbokki jullit yi ginnaaw ban sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baal waq di leen baal àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi ñu génn di laylatul xadr di guddi gu alquran guddi gu tedd guddi gu lamboo ay yiw ak i ngëneel ñaan borom subhanahu wa taala mu nangul ñu mbooleem jëfi yiw yi ci def nangul ñu ñaan yi ci ñaan tabarakallahu alhamdulillah kon ñu ngi nekk ci weer wi di tàggoo ndax ñu ci fukki fan yu mujj yi daanaka li des ci weer wi ngir mu mat bareetul amaana àjjuma ji ñi jëm mën naa doon julli wala ba ci ëllëg it wallahu taala a'la wa a'lam mbokk yi ñu bàyyi xel weer wi ñu nekk di shahru ramadan al mubarak weer waa ngi dem waaye nag jëf yi yiw yi demut fi lay des ñu bàyyi xel weeru koor bu jeexee it jàmm yàlla jeexu bu weeru koor jeexee mbooleem xeeti jëf yi yiw yi nga doon jëf dara jeexu ci lenn rek moo cay soppeeku ya ñu la tere woon ci bëccëg bi ci lekk ak naan ak ya ci aju day delluwaat fa mu ne woon rek dagat sañ ko loolu rek mooy soppi waaye yi ci des yépp ni nga war a sàmmoo ci daw lépp lu yàlla tere waaye ni nga war a nekkee ku fonk jaamu yàlla di jàng alquran di sàkk sarax di jokk mbokk di wax yiw loolu du jeex abadan ndax loolu lañu sant jullit bi maadaama fépp mu ngi dund moo tax mbokk mi yow mi doon woor weeru koor weer waa ngi nii di tàggoo nattal sa bopp ndax dundal nga weeru koor ci jaamu yàlla ndax yaa ngi ko doon dundal ci jaamu yàlla natt ci sa bopp suñu borom tabaraka wa taala wax nañ ko ci suñu tàmbali gi waxtaan bi ñuy waxtaane weeru koor li tax mu santuñu koor ku nekk war na ko bàyyi xel li tax a jóg koor yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen jullit yi dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi fi jutu loolu leeraloon naa ko waaye laallakum tattaqun ndax ngeen ragal yàlla kon li tax a jóg koor mooy jëmbat ci nit ki ak ragal yàlla nag mooy topp ndigal yi suñ borom yi di ko jëfe sa kéem kàttan ak di bàyyi tere yi loolu moo di ak ragal yàlla donte am na ay daraja loolu bàyyi leen ko xel mbokk yi kon koor yoon la ngir yoon wi nit kiy jaar la ngir mën a am ragal yàlla loolu moo tax a jóg koor kon yow mi doon woor niñ ko yàgg di misaalee rek dafa mel ni examen bu ñuy passé ku ne am na diplôme boo war a génnaale bu fekkee réussir nga mooy taqwa diplôme taqwa lañu war a génnaale ci koor gi ku réussir ku échec nag ñi échec ci ramadan mooy ñi nga xam ne moom koor gi moom xiif ak mar gi rek lañ ca amoon su weeru koor jàllee rek ñu dellu ca lañ nekkoon loolu échec la waaye weeru koor jàll nga gën a bëgg yàlla weeru koor jàll nga gën a xër ci jëf yiw weeru koor jàll nga gën a sawar ci lépp lu baax réussir nga am nga taqwa ndax loolu lañ ci bëggoon weeru koor jàll nga gën a bàyyi xel sa borom réussir nga am nga taqwa weeru alquran mu ngi dem nattal sa bopp
ndax weer bi yaa ngi ci doon ittewoo yaa ngi ko doon soxlaal ci jàng alxuraan natt ci sa bopp. waaye mbokk yi weeru mbaax mu ngi dem, weeru ihsaan mooy rafetal, natt ci sa bopp ndax daa nga ci rafetal, daa nga ci teral jirim yi ak ñi néew doole ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, ndax daa nga leen ci teg loxo di leen jàppale. waaye mbokk yi weeru jokk mbokk mu ngi dem, nattal sa bopp ndax jokk nga ci mbokk, say mbokk yi la jege ndax jokk nga leen ci. mbokk yi weeru njëggale, weeru baale mu ngi dem. waaw fa hal afawta fihi aman zalamaka, nattal sa bopp ndax jéggal nga ci ku la tooñ. waaw ak ki ñaawal jëm ci yow. waaye mbokk yu weeru tuub mu ngi dem ak weeru nangu tuub. fa hal sirta min at-taa'ibin al-maqbulin, ndax jàpp nga ne di nga bokk ci tuubkat yi yàlla nangul seeni tuub. waaye lii lépp mbokk yi ñu wax naka nga koy mën a yaakaaree te biñ la santee woor koor gi la war a gunge koor gi àndul ak moom mooy da nga boyaloon sa làmmiñ, yaa nga wax lu dul dëgg, yaa ngi jëw, yaa ngi rambaaj di yàq ay diggante. rusuloo ci jëf yooyu dara nga nekk di ko def. léegi naka nga yaakaar yi yiw yii ñu wax ci koor yépp nga mën a daje ak moom? naka nga mën a yaakaar yi am comportement yi yépp daje ci yow te yow weeru koor gi yow xiif ak man nga ca amoon, bu guddi ñëwee yaa ngay nelaw ko caaxaan ak fecc ak yu ñàkk solo, daawoo dundal guddi weeru koor yi ci ay nawaafil ak ay askar. yaa ngi nekk ci caaxaan yi rek comme ni mu xewee ci suñu réew. am na ñoo xam ne jàpp nañ bu ñu dogee rek moom caaxaan rek. moo tax Bisrul Xaafi radiyallahu anhu dañ ne ko waaw Bisru, inna qawman yata'abbaduuna fi ramadana wa yattaxiduuna fi l a'maali fa iza nsalaxa taraku fa qaal bi'sa alxawmu laa yacrifuuna allaha illa fi ramadan. Bisru ne dañ ko laaj ne ko ay nit a ngi yoo xam ne nii de ñoom weeru koor bu ñëwee dañuy farlu lool ci jaamu yàlla, di farlu ci jëf yu baax yi, waaye bu weeru koor jeexee rek ñu bàyyi ko, liñ doon def ci lu baax dootuñ ko def. Bisru ne waaye mbas ma ndaw nit yu bon ñoo nit yoo xam ne ñoom dañu xam àq yàlla dëgg-dëgg ci lu dul weeru koor. moo tax xaddis bi ne kuunu rabbaniyin waaye wala takunu ramadaniyin, na ngeen nekk di ay jaamu yàlla, ñu jaamu yàlla, ñu nangoo jaamu yàlla sax ci dàkk, waaye bu leen bokk ci ñiy jaamu yàlla ci weeru koor nga xam ne moom seen jaamu yàlla weeru koor la rek. déedéet ñooñu lañ tuddee ramadaan yi, ñoom weeru koor rek la ñuy jaamu yàlla. loolu mbokk mi na nga ci bàyyi xel. kon say jëf yu baax na sax te yokk, del wéttalu ko alquran, del wéttalu ko xam-xam, waaye del wéttalu ko al ihsaan mooy tasawuf. moo tax Seexul Xadim ne man lam yakun yuannisuhu alquranu fa innama yuannisuhu alshaytaan wa man amaata alfiqha walxadisa fa innahu qad amara alqabisa wa kullu man qad taraka tasawufa fa innahu an alhuda tasawufa. wa kullu man qad taraka tasawufa fa innahu an alhuda tasawufa. Seexul Xadim ne ku wettili ko wul alquran faw seytaane wettili la. turu yàlla mooy li dàq seytaane, boo ko baawee rek seytaane jege la, ñeme la. turu yàlla lu ci gën a màgg alxuraan amut. nee na ku rey, ku faat xam-xamu fiq ak xadis, nee na yow dundal nga aji sobewu ji di seytaane yi. muy lu am solo nag. waaye ku wan ginnaaw tasawuf nee na
niigal nga négligé nga am njub yoon wala teg ci njub ndax tasawuf mooy lii redresser nit ki jubbanti ko jaamu yàlla bu mu àndul rek moom du doon jaamu yàlla bu xam ne nekk na xaalisatan li wajhillaahi ndax ya cay rax ya tasawuf rax yooyu lay dindi na mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax kon weer waa ngi noonu comme ni ñu ko waxee rek bu demee it na dem la change la ñu lislaam wax soppiku na ñu soppi loolu rek te mooy bëccëg ga ñu tere woon lekk ñu dellu lekk di naan di def ya ñu tere woon ci bëccëg bi waaye nag lan doon jëf ci yiw buñ ko baax mbokk yi waaw naafile yi ñuy def sax nga góorgóorlu ba loo mën ci naafile yi guddi dee ko def bu ko bàyyi loo mën ci askaar yi loo mën ci sarax yi nga daan def yëpp mbokk yi bu ko bàyyi ndax loolu du fi jóg ñu ñëw ci suñu ñaareelu tomb mooy zakatul fitri mooy azakay mudum koor ñi ngi toll ci di ko waajal ndax léegi waxtoom ñëw waaw waxtu wujubiha léegi mu yegsi mbokk yi mudum koor sunna waajiba muy sunna bu war la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci atu ñaareel bi ci gàddaay bi ñu farataalee weeru koor loolu wax nañ aaya bi mooy maqsuud bi mooy jubluwaay bi qad aflaha man tazakka wa zakkara isma rabbihi fa salla aaya bi al imaamu Tabari nee na ci la yàlla tudd zakatul fitri mooy qad aflaha man tazakka mooy ki génne azaka yi muddum kooram wa zakkara isma rabbihi fa salla mooy mu dem ca jullikaay ba julli fa ñuy jullee it loolu ak Tabari yi wax ñu bëri ci mufassiroona yi loolu la ñu wax waaw kon muddum koor sunna bu war la comme ni mu ñëwee ci xadis yi farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadana saan min tamrin aw saan min sha'ir loolu yàgg nañ ko di jàngale bu ko defee mbokk yi muddum koor li tax ñuy yoonal ko xikmatu masruiyatiha mooy li tatyiri saa'im min al-laghwi wa rafas murum koor dafa ñëw ngir laabal aji woor ji ci ay caaxaan ak i jëf yi naka sanul noonu jëf yi gënu topp daal bi nga wooree junj naa ko sànq dañu la santoon nga sàmm sa làmmiñ ci lan ci wax moo xam wax lu dul dëgg la moo xam jëw la moo xam rambaaj la moo xam wax yoo xam ne laxu wala baatil waxi caaxaan waxi neen yooyu yëpp dañ la ko tere woon ci koor gi doomu aadama nag motut amaan ni liñ la tere mën nga juum di ko def wala sa doye di ngay rëcc le léeg-léeg ci biir weeru koor gi di wax lañ la wala ngay jëf yi nga xam ne dañ la ko tere woon yooyu nag ay taas la day am lu muy taasal ci koor gi léegi nag muddum koor dafa ñëw ngir laabal yooyu yow ginnaaw dañ laa santoon lañ la santoon am na lu doon purux lu léeg-léeg di juum di ko def te doo ko bàyyi xel sax amaana muddum koor dafa ñëw ngir setal loolu day remplir tur yi day tax moom nga am jàmm yàlla bu nekk plein bu complet la doon taas ak ya doon tur da koy fatt taas yi mu raxas ko ba mu set ulamaa yi dañ ne asakay muddum koor nee na ci weeru koor zakatul fitri li shahri ramadan kas sajdatay sahwi li salaati nee nañu asakay muddum koor nu mel ci koor mu ngi mel ni sujjóot yi